bismillah alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa radiyallahu an sheykhil xadimi qaadallahu maxtaara lahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen tomb bii di yóbbalu koor ngeen di ci ànd ak seen ndongal daara Alioune Badara Ndiaye mu dellu siwaat di leen ko amalal ci kàttanul yàlla ak ndimbalam. démb ñi ngi nekkoon ci wàllu séentu weer wi ak sarta ya nga xam ne moom lañ ca laaj ngir ñu mën a jàpp ne léegi kat weeru koor dugg si na war na ci jullit ñi ñu woor. waxoon nañ ne ngir weeru koor dugg fokk benn ci mbir yooyu day am, ndax xadis ba kat dafa waxoon xadisu ibnu umar radiyallahu anhu qaala samihtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama yaqul ida raaytumuhu fassuumu wa ida raaytumuhu fa aftiru fa in ghumma alaykum faqdiru wa fi riwayatin uxra fa akmilu al-iddata 30 wa fi riwaya uxra fa akmilu sha'bana 30 wa fi riwayatin uxra fa suumu 30. hadis ba dafa waxoon ibnu Umar mu ne yonent ba daa waxoon ne na ngeen seenu weer wi bu ngeen ko gisee ngeen woor, bu ngeen wooree ba amaat ñaar fukk ak juróom-ñeent ngeen seenu waat ko bu ngeen ko gisee ngeen wari. bu ngeen ko gisul nag ndax niir wi dafa dox seen digganteeg weer wi wala boog daal gisul leen ko complètement rek, kon su boobaa mottali leen fanweer. bu dee da ngeen a nekk ci weeru baraxlu mottali leen baraxlu fanweer, bu dee da ngeen a nekk ci weeru ramadan muy weeru koor ngeen woor ba mat fanweer. xadis bi nag lu leer a leer la nga xam ne cooy yu bari yépp buñ ci sukkandikoo woon te settantal ko rek wax ja jeex. ndax foo mën a nekk ci adduna bi ñaar yi rek moo mën a am. foo mën a nekk mbokk yi woote naan damaa nekk Italie wala damaa nekk Espagne wala damaa nekk Amérique, wala ñu naan fii nu nekk de nun weer wi du fi feeñ, buñ ko séenut duñ ko gis, nu ñuy def. xadis bi wax na leen ni ngeen di def. ñaari mën a nekk mooy benn ñu am ñaar fukk ak juróom-ñeent seenu weer wi gis ko, wala nu seenu weer wi bañ koo gis ñu matal fanweer. wala boog fi nga nekk comme ni nga ko waxee da nga nekk ci Europe wala fu mën a doon nga ne fii moom su ma séenoo weer du ma gis. ndax lan? ndax asamaan si dafa lëndëm. yonent bi ne la fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata. bu fekkee lëndëm na wala aw niir tax mënoo gis weer wi, matalal. ndigal li mooy matalal fanweer. wàññil weeru baraxlu ba mat fanweer nga jàpp ne jour ba ca topp muy weeru koor. lii ku ko def rek sukkandiku nga ci xadis bu wér. xam naa dañu dikk sax ci ndax manees naa ne ci ab dëkk ba noppi ne man damay xaar dëkk nangam, damay xaar Makka, damay xaar Sénégal, damay xaar nangam. ndax loolu sañees na ko, dees na ci ñëw ci bind yee di ñëw incha allah bu dul bii ñu jëm di ba ca topp xëy na. waaye daal ñi ngi ci rek xadis bi lim wax mooy kon weeru koor mi ngi dugg saa yoo xamee ne ni yii yëpp am na. su ko defee ki nga xam ne nag dafa nekk ci dëkk boo xam ne dëkk ba lu mel ne dëkk yenn réewi jullit ñi mooy ay Maroc wala Gambie gi sax, léeg-léeg nga nekk fa te yow xëy na nga baaxoo woon a woore day bokkut ak ñoom ni ñuy def. nga xam ne ñoom dañuy teg seen commission réew ma. su boobaa nag bu fekkee ne ñooño dañoo teg seen commission ba àtte woon ne na réew mi woor, kooku li gën nag mooy nga bàyyi mboolem loo jàppoon te woor ànd ak ñoom. ndax bennoo jullit ña cay nekk bu dee ci mashabu mashabu Malik bi dañuy wax ne bu fekkee ne réew mooma nga nekk maanaam ci misaal yow mashabu imam Malik ngay topp, nga xam ne li ëpp ci li waa Sénégal di doxee, nga dem ci am réew nga gis réew mooma kat dañoo wut ab àttekat ak yooyu, wala ñu wut ministère boo xam ne mooy jëm ci wàllu loola.
nga xam ne moom mooy lijjanti weer wi ba taxaw ci télé ba na wóor leen, su boobaa mashabu imam Malik dafa wax ne da ngay xool bu fekkee ne ñoom dañuy seenu weer wala ñu koy lijjanti ba gis ko, su boobaa amul werante da ngay woor ànd ak ñoom. bu fekkee nag ñoom dañuy sukkandikoo noo xam ne xëy na mashabu Malik nanguwu ko wala bukkut ak yi mashabu Malik daan sukkandikoo, kooku ci biir mashab bi dañ cee werante. waaye nag kooku li gën rek mooy nga ànd ak say mbokki jullit woor, loolu moo gën ngir bennoo jullit ñi. ndax bu muytul rek par loo day am, ndax da nga naan ñii bokkuñu nangam te fekk li nga war a xool mooy ay mbokki jullit lanu. warootee xool mazhab, warootoo xool tarixa, warootoo xool dara. la nga war a xool rek mooy say mbokki jullit lanu, te it réew mépp maasa nanu def ko, te la ñu sukkandikoo ba def koot sariya nangu na ko. xëy na yow sa gis-gis wala mazhab ba nga bokk ñoo ko nanguwut. kon problème yooyu mën naa bañ a am, ndax mas nañ fee dégg fu mel ne Gambie am ay Sénégalais yoo fa nekk, waa Gambie joxe ndigal ne nañu woor, dëkk réew mépp woor, am ñu waxoon ne duñu woor ba mu nar a indi ay jafe-jafe diggante ka fa nekkoon président. te xam nga loolu matu ko, ñàkk a dégg diina rek la. moo tax bu demee ci Muxtasar Xalil day wax naan falaw xakama ca saraba muxaalafun bi thubutihi bi ru'yati waxidin fi mahallin yaatani ahluhu bi ru'yati alxilaali fa fi luzumihi lil malikiyi wa adami luzumihi taraddudun. nee na bu fekkee da ngaa nekk ci réew moo xam ne dañuy attewoo ci mazhab boo xam ne bokkut ak mazhabu Malik, maanaam nga xam ne ñoom bu kenn nit gisee weer wi rek réew mépp dañuy joxe ndigal ñu woor. nee na ndax yow mi mazhabu Malik da ngaa war a ànd ci loola wala waru ca ànd, am na ay dengi waaye rek li ma wax mooy su boobaa àndal ak ñoom woor, ndax say mbokki jullit lañu te la ñu sukkandikoo am na ay borom xam-xam yu bari yu ko nangu, donte yow mazhab bi nga bokk nangu ko. kon loolu ngir ñi nekk ay Tunisie ak ay Mauritanie ak ay Maroc ak yooyu nañ ci bàyyi xel. su ko defee ki nga xam ne nag wax nañ léegi ne bu fekkee ne mbooloo mi gis nañ weer wi wala ñaari nit gis nañ ko, léegi mu des nag yow mi nga xam ne yow dong yaa gis weer wi, maanaam yow rek yaa gis weer wi, te xëy na boo ko waxee tamit nit ñi duñ ko nangu ndax yow dong la, amoo kenn ku la ñaareel. lan mooy sa atte yow? su boobaa yow danga war a woor. bu fekkee nag réew ma nga nekk ñoom duñu lijjanti wàllu weer, ni ki da ngaa nekk ci am réew mu sori moo xam ne amul ay jullit, ñoom seen yoon néew ci weeru koor, nga seenu weer wi gis ko te yow dong la, yow yaag sa waa kër ñëpp da ngeen a war a woor. yaag sa waa kër da ngeen a war a woor. bu fekkee nag da ngaa nekk ci réew moo xam ne dañuy seenu weer lu mel ne Sénégal, yow dong nga gis ko, amoo kenn ku la seede, te boo ko waxee yow dong xëy na duñ ko nangu, wala boog ñoom dañuy sukkandikoo mazhabu Malik nga xam ne ñoom kenn rek duñ ko doyloo ak lu mu wóor su boobaa yow sa bopp da nga woor. ndax li alxuraan wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, ku ci gis weer wi na daal di woor. te loolu sax jublu ci kenn nit rek, waaye bu ak gis weer wi amee rek la ci jublu, donte daa tudd mel ne kenn lay waxal, waaye fu ñu gisee weer wi te mu am ay firnde yu wér nañu woor. kon bu fekkee yow dong yaa ko gis, yow moom mënoo ñàkk a woor donte nit ñi doyloowuñ la ba weddi la, te yow wóor na la ne gis nga weer wi, boo wóorul rek da ngay daal di kafaara. foofu nag wuute naag bu doon weeru korite. fii may waxe ni mooy bu fekkee weeru Sha'ban nga seenu weer wi yow dong nga gis ko, xëy na wax nga ko gëmuñu la, wala boo ko waxee duñ la gëm ndax duñ sukkandikoo ci kenn nit. su boobaa rek da nga yow sa bopp da nga woor, boo wóorul da ngay kafaara ndax yow am nga lu la leer. ma wax ne bu fekkoon nag ci weeru korite la, maanaam dañoo woor 26 yow nga seenu weer wi gis ko, wax ko gëmuñu la ndax xëy na kenn nit nga te amoo seede, su boobaa yow doo sañ a wari. kon gis nga wuute nag fële, fee moom fokk da ngay woor, boo wóorul ñu teg lu alamaan maanaam ñu kafaara la, boo wóorul rek da ngay kafaara. bu dee ci korite li nag moom doo sañ a wari, dañoo wax ne da ngay yéene rek, maanaam da ngay yéene ci sa xol rek ne fas yéene naa wari, waaye doo sañ a wari carrément nag dem di def say julleek wala di lekk ak naan ku la gis na ko damaa wari, déedéet, loola doo ko sañ, ndax day indi jaxase ci biir mbooloom julli ñi, day indi at-tafriq baynal muslimin, day xàjjale diggante julli ñi, tey day mel ne doyluwoo nit ñi. moo tax kooku kon da ngay boole ñaar. bu njëkk bi mooy yow weer wi gis nga ko, kon yow ci yow tay la korite, kon doo ko sañ a woor, moo tax da ngay yéene wari, bis boobu doo ko yéenee woor. waaye nag ci kaw sariya da lay sant ne la bul lekk bul naan,
bul lekk bul naan, ndax boo ko defee di wane ne yow gis nga weer wi day indi ak féewaloo. ba mu des nag bu fekkee ne mën ngaa wari te nit ñi duñ ko xam, ndax am nga benn ngànt boo mën a làqatoo, su boobaa dagan na nga wari di lekk ka naan, waaye nag doo wax nit ñi ne leen damaa wari. ci misaal jigéen ji nga xam ne dafa gis deret, wala boog jigéen ñi nga xam ne dañuy gis deret, su boobaa mën naa jékki-jékki rek wari daal di yéene ci xolam ne wari naa di lekk ka naan, waaye buñ la laajee nga dama am ngànt, wala sax nit ñi dañ naan kii de jigéen la, jigéen moom bu wóorut xëy na daa am ngànt. wala boog fekkoon nga feebar nga raaxaloo ca wariwaale wala yu mel noonu, waaye daal bul ko fésal. kon loolu moo jëm ci kenn ki nga xam ne moom rek dafa gis weer wi. bu dee ca weeru baraxlu ba wax naa ne dana woor, bu fekkee ne ca weeru korite la nag du wari, wala boog buy wari fokk day am ngànt loo xam ne day tax nit ñi duñ ko xam. su ko defee bu xëyee suba ba nit ñi wari nag mu wari, ndax loolu moo gën. su ko defee kooku loolu la ko sariya sant. incha allahu ak seen nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, bu soobee yàlla bu subaa nag ñu ñëw ci werante borom xam-xam yi, maanaam borom xam-xam yi wax yi ñu wax, ñii ne kenn rek doy na, ñii ne ñaar rek mooy doy, ñii ne ñaar mooy doy ci anam bi ak ci anam bi, ku nekk la nga wax ak fa nga sukkandikoo. bu subaa kon ñu indi ko leeral ko, su ko defee ngir may borom xam-xam bii déglu, wala ngir may ki nga xam ne moom sukkandikuwul ci Malik, wala boog sukkandikuwul fenn, mu mën a tànn la ko doy ak borom xam-xam bu nekk rek la mu wax ak fa mu sukkandikoo. koo gis ne moo gën a dëgër ci yow rek am ko droit tànn ko. waaye may fàttali ne ki nga xam ne moom taalibe Sëriñ Tuubaa la moom amul droit tànn, ndax sëriñam da koo tànnal ba noppi. ndax sëñ bi daa waxoon ne dénk naa leen mazhabu Malik, ndax fa innahu maanaa mutaharatun munawwara, maanaa dénk naa leen Malik ci wàllu fiq, ndax ngiram kat lu leer la, lu laab la. su boobaa nag ndigalul sëñ bi la ci am, moo tax moom du sañ a tànn. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee abonné bul fàttee abonné